seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran centre formation Iqra FKT Fallou Khouma Thiaré La Fraîche Nasrul Mouminina garab ak gàncax boutique Délices Darou Alim Tissu Touba librairie papeterie Gaynde Fatma groupe Sencom service SST multiservice ñoo leen di may kooru Baay Seex jot na koppar yu takku mbégte ma yaatu fukk ak ñeenti fan ci koor bisu noosa jot na koppar yu takku mbégte ma yaatu fukk ak ñeenti fan ci koor bisu noosa tey la àllarba donga yee sama ay gan gate laa nar ci ahlullahi qudusa nee na day feete ndam li doonte du moo raw mani seex la rekk toog na ci seesa invitation ba daj na fépp bu kenn des ñële kaat-kaatu ñële dugg ci biisa nanu dundal ko ànd teg ko ci sunna ñi ci qur'aan ji ñee ca des di duruusa ñële xëy duggi marché laaja ki soble ñële féetee ci reen di gàtta ka feesa ñële dem jëndi ay abibi ca seex jang dëpp àndaale zi natiiru delisa ba ñu dëppee la jaw di yegsi ci kër gi wàcce soppem bi la fereesu fereesa Daaru Alim la xotte mbub mu yànji ñooru caayam ja jël na luy jege piisa gis na foofay boroode gis na fa waksi naa ci dikkaat ne soxla naa fa du siisa dajaloo nan di ñaan borom bi mu maynu xéewal ak jàmm jub-juboog sunu miisa darajaak fatxu ak ijaaba ci lépp fu nu ne rabbi neenu su'laka muusa rabbi yassir wala tu'assira amra gàttandul ñey ngoroog ña fi wuti wiisa ña nga xañ ñoo ngi lay gërëm ak a sant doonu teg lenn nu naan dafa diisa def nga nuy nit te def nu jaam yu la bëgg doy na nub sakka sañ ci daaru xudduusa def nga nuy nit te def nu jaam yu la bëgg doy na nub sakka sañ ci daaru xudduusa wata yaa ngi di korne gan yi di wàcc bisu Baay Seexu tey bi weesu na riisa ba ñu ne tàkkusaani suuf ndogu mooy jot ca la waa ñànke yegg si wàcce ci biisa mu ni oo nakka mooy na àbbati njool mi noo ngi koy nekk ba tey ci julli timisa noo ngi koy nekk bëggee ci julli timisa allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran centre formation Iqra FKT Fallou Khouma Thiaré La Fraîche Nasrul Mouminina garab ak gàncax boutique Délices Darou Alim Tissu Touba librairie papeterie Gaynde Fatma groupe Sencom service SST multiservice ñoo leen doon may kooru Baay Seex